asalaamualeykum mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo leen ziar ñu ngi ñaanal ñëpp nag di nuyu ñi ñuy suivre fii Sénégal ak bitim réew gis nañ nag ñu ngeen ñuy topp yi ñuy topp bu baax a baax a baax dafa naa ni siddéem bi moom succès la mais newoon naa leen bàyyeeguma leen de tey damay ñëw si l'Anona sénégalensis muy Diguor wala fi ñooy wax Diguor wala Dugóor dukku mi la ko suñu mbokk pël yi di wax dukku mi suñu mbokku séréer yi di ko wax ndoob joolaay di ko wax bam soosey di ko wax sunkum wala sunkuma kooku mooy Diguor di l'Anona sénégalensis su ngeen fàttaloo si ay jamono danaa leen wax si di leen ko recommandé si wàllu xol wala mu kër mu ñu am insuffisance cardiaque wala ñu seen xol di tëgg ñu koy wax tachycardie xol bi daw bu gaaw kooku bu ñu dee jël reenu Diguor bi wala xobu Diguor bi di ko baxal di naan daf leen di dimbali. wàllu néphrite ñi nga xam ne dañu am ay inflammation seeni roño yi mooy lakk rein yi nga xam dafay ànd ak léegi tàngoor yaram muy fièvre wala sa saw di xaw a bari wala ngay saw muy metti wala ngay mettitu ndigg mu jàpp weti rein yooyu bu ñu roño yi bu amee inflammation reenu Diguor bi lu si gaaw la su fekkee da ngay wàccu reenu Diguor bi gaaw na soo amee ulcère gastrique gaaw na su da koy faj soo amee soppis muy chaude prise de feebaru sëy bi ñu wax blénorragie daf koy faj su dee ñeew yooyu ma lim noonu da ngay jël juróomi reen nga baxal ko si litre ndox su baxee 10 minutes nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole. su dee jigéen ji nga xam dafay sëy te amagul doom mu koy wut mu jafe wala ki nàmpal te amul soow muy meew wala ki siburu jàpp wala ki sëqat sonal dafay wut xas bi xasum Diguor su tibbee loxoom ba mu fees danga koy dagg te moom sa war a tibb sa loxo ba mu fees baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole. su dee ki nga xam ne dafa tële am jafe-jafe pour sëy mbaa ki ëmb xaw a mel ni ku señe wala ñu ragal daal avortement lu fausse mën a am pour fang lool ba du am da ngay jël xobu Diguor bi naa si ñëw leen moo koy utiliser. ki am ay règle muy metti da ngay jël xobu Diguor bi. ki am jafe-jafe pour nelaw mën nga jël xobu Diguor ki am góom bëgg mu wér mën nga jël xobu Diguor ki am vertige di miir mën nga jël xobu Diguor ki ay seere mën nga jël xobu Diguor ba boobaa nooy koy jëlee da ngay tibb sa loxo ba mu fees si xob bi nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko xob moom du passé 5 minutes di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree kooku si kàttanu yàlla yooyu ma lim boo ko amee na la dimbali. fi may jeexale nag di am lu may gaa yi di ko def yóbbalu bis bi si jigéen ñi am bëgg jëkkër mu tëleen lay commencé danaa si joxe ñaar tegtal benn bi si cosaan la soo amee buumu béy wu góor bi ñu koy yeewe nga dagg si takk ko mu tiim la sa bopp la dafay dimbali jigéen ju am kumte pour am borom kër. suñ la bindal mënee bindal aussi innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun 70 fois muy limu kun innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun 70 fois nañ la ko bindal nga def ko càngatu juróom-ñaari fan dafay yombal loolu. li si topp mooy ki takk xala nañ la jàngal suratul Rahman ba mu jeex ñu ëf ko si ndox jox la nga naan sangu si kàttanu yàlla boo den soxna loolu dañ muy xale gi suratul Rahman dañuy jàng ba mu jeex ñu ëf ko si ndox jox la nga naan diwoo ko si kàttanu yàlla da nga ànd ak si soxna bu dee xale li nga takk. lii nag dama ko maye ndax fi mu ne nii nit ñaa ngi koy laaj wàllu ubbeeku ak ñi umu wàllu bayre damay ñëwaat si siddéem xobu siddéem bu sax si xorondam ngay wut
boo si amee ngëpp dañ lay bindal juróom-ñaari zuynal naas ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga bala xobu si dem sangu si juróom-ñaari fan si kàttan yàlla ubbeeku bu doy waar la. gaa yi lii laa indi tey di ñaan nag yàlla dolli jàmm si réew mi leen wax ne la yastaxlifannahum danaa si ñëwaat mayoon naa leen ne kuy tukki yor oto bi du ko sa balan oto da nga mujj si accident mais la yastaxlifannahum te baat bi gën a gudd si Alxuraan daf bari ay mbóot kenn ko xam dëgg xam secret di layoo ji te ñibbiwoo sa kër boo xamee mbóot ba ne si la yastaxlifannahum foo layoo delluwaat sa kër yàlla na yàlla dolli jàmm dolli wërsëg dolli sutura dolli naataange si réew mi jërëjëf